dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News li yitteel yéenekaay yi ci talaatab tey ji ñaar fukki fan ak juróom-benn weeru décembre atum 2023 bari na lool waaye la ca gën a fës mooy dossier candidature ya gaayee yóbbu ca conseil constitutionnel ngir bokk ci élection présidentielle bu 2024 le regard gis ne Ousmane Sonko équation à deux inconnus la tegal gaañi déposé na dossier candidature am buñ sukkandikoo ci biléb yéenekaay journal bi ne doonte ay mbiram ba tey mi ngi ci kanam yoon waaye teewul mandataire Ousmane Sonko di Ayib Daffé yóbbu na candidature am ca conseil constitutionnel boole ca parrainage parlementaire maanaam ay député ñoo ko parrainé Sonko journal ba ne amul fiche de parrainage numéroté na ko DG joxe yeneen gaaye amul itam attestation bu ko CDC jox fa mu wekk booba lépp dossier yéeni kaay bi nee na mooy ci juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel bëgg ñu doxal sagesse wax lii dëgg ràññee ne administration ñoo ko bañ a jox lañ warloog moom ngir dossier booba mat beneen candidat ba it di Bassirou Diomaye Faye yéeni kaay bi ne déposé na dossier candidature am ca conseil constitutionnel dépôt booba nag tey jii lay tëj bi ay waxtu kott desee ngir mu jeex gaañaa ngay déposé boole kook ànd ak tiitaangeek ñu gàntal seen dossier buñ sukkandikoo ci réew mi quotidien mi ne waaye la nuy bari Ousmane Sonko ca gën a fës journal ba tuddee ko la grande attraction moom Sonko Dakar Presse daa gis ne diribile na ñëpp dossier candidature am déposé na ko ca conseil constitutionnel di lu Ayib dafa dëggal ci biléb journal bi Vox Populi gis ne Sonko déposé na waaye àndut ak benn coow pat ak organisé la njiital Pastef ga woon def la ñu bëgg samp seen dënd nar a def journal bi nee na nag mooy toog tey ba yëfi ni këtt na joona ñu di fa buuxante ndax yéenekaay bi nee na ci ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ña jëli woon fiche de parrainage ca direction générale des élections lu yees ñeen fukk ñoo yóbbu seeni dossier ca conseil constitutionnel googa yéeni kaay gi ne tey jii bu min wi jotee lay tëj ay buntam ku déposé wul ba booba jàppal ne élection bii di ñëw amuloo benn chance ngir bokk ca ay chance yi Ousmane Sonko ngir bokk ca booba lépp élection bés bi mel ne ku koy jàngat di wax ana li mën a xew ci dossier ba mu déposé te amul attestation de caution amul itam fiche de parrainage journal bi ne kon booba dossier matut joxoñ itam ndam lu mën a amee ca cour suprême ak njeextal lu mën a am waaye itam plan B bi ñëppi coow li ñeel mbiram Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang te ñu bari ne bu ñu dëggalee àtte ban àtte woon Ousmane Sonko du bokk ci élection bi ñu dëkkmal ca 24 heures maître Ngagne Demba Touré cay indi ay leeral ne ñeenti fanweeru janvier atum 2024 cour suprême mënta salfaañe loi organique am mënta àtte moomale mbir ndax faaw mu yóbbu ko ca kanam conseil constitutionnel la ko waral mooy inconstitutionnalité bu article 260 bu code pénal buñ sukkandikoo ci yor bi ca booba lépp journal professeur Ngouda Mboup professeur Salif Sané maître Ngagne Demba Touré ak Saybani Sougou ñoo fay faram fàcceel la tax cour suprême war a jokkoo ak conseil constitutionnel ci biram Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mi ñu war a àtte ñeenti fanweeru janvier ñàkk ko mën a àtte gi itam ña ngi koy layal teeree ci Ousmane Sonko dafay doon candidat te itam dafay bokk ci élection présidentielle bi ñu jëm libération naan xawma danan bokkam déet waaye Sonko ak Diomaye déposé nañ seeni dossier démb yéenekaay bi indi ay leeral ca lañ boole ca dossier ba néew lay ak coalition ya gàddu yooyele candidature coalition Sonko 2024 moom 24 heures ne giraasi dolleeku na ca partem bi di seet la àndal ne Ousmane Sonko seen mbër ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal ca booba lépp journal Boubacar Camara mi bëgg a doon candidat ci élection booba itam nee na dafa jot ñu soppi borom jéngu tabax ne yoon wu bees la Sénégal war a jël Anta Babacar Ngom it bëgg a indi doxalin ci wàllu koom gu bees source àne togg na ko ba nuppi yàq ci des moom Anta Babacar Ngom yéenekaay bi di Walf Quotidien it nee na toj na Thiès toj Louga toj Podor toj Matam ak Diourbel ca booba lépp journal Abdoul Mbaye ne li Sénégal war a toj mbaa mu dagg ko ba mu jeex tàkk mooy diggam ak FMI premier ministre ba woon bëgg a bokk ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal nee na doxalinam la ca njëkk gën ca am solo mooy sénégalais bi ci boppam booba jamono ca l'Observateur Mamadou Diop Decroix secrétaire général ànd jëf PADS naan lu ngeen mën a wax daal Sénégal moom waruñu feefal njiitu réew muy fayantoo mbaa lu ko raw élection présidentielle bi bu mayiwul dana ko jur Maurice Soudieck Dione di joxoñ ca Sud Quotidien ñàkkate daayu njaxanaay bu administration waaye itam tolluwaayu démocratie ci Sénégal di fësal tiitangeem ca booba lépp journal waaye ñi tiit dëgg ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal La Tribune nee na ñaari sénateur Amérique la yuy joxoñ jafe-jafe yam ci wàllu démocratie waaye itam moom sa bopp di liberté geek sañ-sañ yi tax ñuy artu njiitu réew mi Macky Sall ci élection yi ñu jëm ne bu jaarut yoon lu ne mën na caa xew journal bi neñu ngir bokk ca booba lépp élection Bougane déposé na dossier candidature am ca conseil constitutionnel Macky Sall moom li mu mënta bañ a def mooy révoquer Barthélémy Diaz tekki ndombal tànkam bañ ko may benn kaaraange ci wàllu politique xalaatu docteur Mbaye Cissé xelam màcc ci wàllu droit comparé ci La Tribune booba jamono ci la Soleil église bi wax ak way politique yi sàkku ci ñoom jàmm ak dal waaye itam doxal yoon ci élection présidentielle bi nu dëkkmal ci Sud Quotidien itam jàngum
waa ngay ñaan Noël biñ doon màggal démb indi jàmm tàppe xol yi ci Sénégal waaye itam jur jàmm ak dal ci élection présidentielle bi nu dëkkmal booba lépp élection église baa ngay ñaan mu leer waaye itam doon élection bu ñëppi bokk élection bu ubbeeku université mën tëj professeur Ibrahima Thioub ma nga cay wax ca booba lépp journal ci journal bi di Walf Quotidien moom ma doonoon recteur ci université booba ma ngay artu ci yoon wi kilifa yi jël te mooy yoonu privatiser université maanaam yegg ci ku fayut doo jàng booba jamono ci le quotidien premier ministre ba woon Lamine Loum di ñaawlu système politique beeg ñàkk éducation citoyenne gi ci fës lool te jur tey lu baree bari lu xew ci langue politique gi di ay ñaawteef waaye ñaawteef du raw la xew ca pouponnière bu Ndella Madior Diouf buñ sukkandikoo ci l'observateur mi ñu yëgal ne juróom benn tout tànk ndeke faatu nan fa ñu rob leen ci lu kenn yëgul waaye la ca gën a garaaw nag l'observateur ne mooy Ndella Madior Diouf ca boppam moo doon xaatim acte de décès ya sukkandiku ci SOS santé gam taxawal animateur rajo Safir FM gam doon suulloo gone yi yéeni kaay bi ne mi ngi ci garde à vue libération ne Ndella Madior Diouf moom ak ko doon dimbale ngir jigéen ña wasin ak juróom ñett ñeneen ñu doon liggéey ca pouponnière ba tey ji lañu leen di defeere ca kanam procureur brigade protection des mineurs it yéeni kaay bi ne lu ñu tuna ba gis ne juróomi tuut tànk faatu nanu fa ñenn ñi sax ca kër Ndella Madior Diouf googa lan ñàkkee seen bakkan simal itam beneen bërëb bu fa Ndella Madior Diouf sampoon yéeni kaay bi ne takk der yaa nga koy lu ñutu l'informateur ne maa leen di wax la xew ca simal journal bi ne usine à bébé dëgg la Ndella Madior Diouf sampoon foofa ca Fimela yéeni kaay bi ne ca booba lépp gox jigéen ñi wan na lor bay waaja wasin lañ tegoon kër yéeni kaay bi ne ña fa newoon di xaar bés bu rafet ba yëf ya kalaate lan tàmbale rocceeku benn par benn ku ne aw sa yoonu bopp l'informateur nag gis ne ki ne ci bopp lii lépp di Ndella Madior Diouf yoonu kaso la gën a jege ni ki yoonu kër yërmande ndax yéeni kaay bi ne ma nga jëm ca inculpation ak mandat de dépôt buñ ko mën a fëgg tey ëllëgu Bombardier ci làmb ji la sunu làmb yittewoo xëy jox ko ci kàddu moom B52 mi rëg-rëg daan jël lëgu rëy barki dem ci arène nationale mu ne staff ba war a daje ñu waxtaane ko xool wan tànk la ñuy taxawee ci làmb ji ñun foofa la ñuy taxaw tey ci yéenekaay yi ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.